dafa mel ni Sénégal dafa dëgg liggéeyu capitalu jàmbur. Mali la Bamako. lu mu jógee rek jàll ci li ci des. lii moom xanaa maaraañes xamul sarax bi. man sama wax jali muus la nañ dem ba ca kanam. J'ai averti le Sénégal. heure ndogu ñuy sànnante xeer ak police yi mel ni ku nekk ci guerre. dama xamul lu waral coow li ak kan moo warale ci coow li. Mame Mbaye Niang. mais loolu jarul préparé wu. encore Mame Mbaye Niang. mantane. tiis na ma lool nag tey dellu si fii war a waxaat. dafa mel ni li xabal omo defu la gàcca. sama yaakaar tas na ak moom. xanaa xamoo gendarme yi ay góor lan te ndaw ñi tamit say nawle lan. non dafa ñaaw. ku yabu dem Màkka ñaanal Sénégal. yal na Sénégal am jàmm. dama yaakaar ni koorug ren gii dafa tombeek at ma Firawna di mbugal nitu Muusaa ya. Haamaan mooy fi mu Haamaan. le 30 lan njëkk a tiit ci Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. ak kii. Ada Fass takk ñaareel maye moto yi parcelle. dof ndey génn di saaga askan wi. mooli di xeex ci géej gi bay taalante. dafa mel ni ñàkk xam li xew moo gën xam li xew ci réew mi. sa xol mooy jeex te doo ko mën a faj. yow mii daa mel da nga cee jaaxle de. ma jaaxal sax ndax day mel na lu xiinul rek xëy taw wax joo xam ni kenn xamul fu mu jógee. bul fàtte abonné wu ta nga partagé wu lii mooy sunu seen YouTube Moustahine 46.